nakari lu bari président Idriss Seck, nakari lu bari acteur politique yi, nakari lu bari sénégalais yi té mënon na ñak ñun jëmuñu porox ndollu ci lenn dafa nek ci situation bi nga xamni fi mu tollu jaaduna kilifa yi fuñu munti bok ak fu lu mu munti ne lu melni bu amé ci réew mi ñu dégg leen ci dégg ci nak kilifa yépp ba dégg ci Idrissa té tambali wuko tay lepp lu nga xamni safan la ci réew mi wala metti la mu dal ci dëkk bi ni mi démé dégglu sénégalais yi mu mën ci wax xalaatam nakarlu ko andu ko ak ñom donc lool mo waral wax ji képp ku nga xamni amna fenen foko fétilé wala foko dëkkal yaangi joom yaangi nax sa bop té li am solo rek moy ñu fexé ba ëlëk lu melni dootul am fenn ci réew mi parce que revendication étudiant lu mu néw néw ci walu bourse mu nek ay année depuis année 80 muy am président Macky Sall xam bu baax université ak li fay am ñu mëna def prévision budgétaire bancariser système bi ñu war leen mëna fay mu nek système bu rodé warul mëna bakkan ñak ci bakkan daanu ci lool mo regrettable nakarlu bobu est ce que waron na dem ba di nan Macky Sall moy ray doomu sénégalais jamono ji dem sax bo yok ci ne mom dafa ragal te ragal bobu de ko dem sax bo contaminer ko ñi nga xamantene ñodi takider yi waaw Idrissa le 20 avril passé rek bi mi def conférence de presse kërëm rafetlu nu taxawayu takider yi les forces de défense et de sécurité ñu leen jox ciir le ñu leen wek leen police nationale du sénégal ak gendarmerie bo xolé fi les nations unies tek daf lay wër ni police bu professionnel la bu xam lu ñuy def la bu mën sen liggéey lañ mais police bobu bo leen def lol leneen luddul sen liggéey si le bévu du commencé nañu fatiliko rek digënté 19 avril biñu voté loi bu bon bobu ci parrainage bi ak tay ji ñu nek le 18 mai defena lan mo fi xew buñuy fatiliku ben jeune bu tuddu Timera Ablaye Timera autopolice dal na ci kawam ba mu ñak bakanam ñu ngi jaale ay mbokam xeyna ciow li am ci déssewu Fallou Sène amu ci won mais ku ñak bakanam la ci jaamar lo ak police te ñu naan police mo jaaroon sens interdit wu commencé wul tay Bassirou Faye ci fa nga ciosano sax wa fala ciosano ma koy jaale ay mbokam lu bare bare donc suñu police bu défé liggéeyu police police bu professionnel la ba Nations Unies distingue ko ci mais digënté 19 avril ak légui ma ngi wax tib Ablaye Timera bu ñak bakanam ñu ngi wax Fallou Sène bu ñak bakanam ci mbir yu nga xamni waron na mëna ñak té lolu ñu gis ay vidéo yu nga xamni policiers yi dañu comporter nenen parce que kalen di jox ordre mom mo titre mom mënul gérer mom mënul gérer revendication populaire nañu fatiliko rek 2014 bi Bassirou Faye génné aduna président de fukki fan ak juroom europe ba ñew feug deun ak wax bu deugër la wax feug deun ak wax bu deugër donc bi nga xamni nakar mo amat li am ba dess moy mom mom mënul gérer crise ñak mëna gérer crise bobu nga xamni chef APR daf koy def moy ñew na ci commandant en chef police ba sa peur mom lay traduire non ba def lo nit ñi ay bévu loolu Idrissa bëgg wax donc police mom ku ko respecté la ku rek ku jox ci gendarme la ku jox ci force de défense et de sécurité parce que ay sénégalais yu am valeur ñofu am bien formé mais reste respecté len parce que conclusion buñu jappé ay kadom jamono ji police dañu ragal duma def police force de défense et de sécurité lañuy wax force de défense et de ndax fa les gendarmes yé ko fa def xam nga ñun sax dañu wara commencer titre bu nekké force de défense et de sécurité dañu wara dañu ragal force de défense et de sécurité pays bi dafa wara rester républicaine di def liko loi bi sante ci walu respecter ordre ak sécurité population ñu leen di sante lu bari nak di leen gëreum parce que l'état yi leen dëkk yi té suñu dëkk takul ñu ngi leen ci gëreum lu bari bari di leen sante ragal warul nek ci ñom mais nan leen di joxé ordre yi ak objectif politique balal ordre yoy lolou lañu wara tit fofu la wara nek ñu joxone formation biñi formé légui niñi formé policier wala gendarme amna lo xamni wara nako wares nako sétlu rawat na ñu gën leen taggen wo xamni dañuy professionnel ba yenn erreur yi duñ ko def wa professionnalisme d'accord nañu ci mais Babacar man dama gëm ni rek suñu police ak suñu gendarmerie sont bien formés parce que boy deglu discoursu chef de l'état wala nga examiner rek suñu indépendance ak légui dekk bu nga xamni ay force de l'ordre et de sécurité mom la nations unies ëpp lu muy utiliser ci aduna sénégal moy juroom ñaarel lu pays ci lolu lolu dekk bu mu am xamal ni ñañuy former baxna parce que nak ñun xalé yi nek université ñoy demat ci problème bi xalé yi dem
xalé yi nek université ñu formé len formation baax ñoo ñoy demat ci police bi xalé yi dem armée ñom ñoy demat ci police bi té amna lu nek ci ñom dañuy fatali rek ci front yépp sénégalais dañu distingué en matière de police et de sécurité problème bi moy sa yuñ len politique lo ñu def lu nga xamni du sen cër ci walu service d'ordre fala bévu du amé mën nañ ko wagn nak listé ko gis na sax ku def ben justement buñ ko listé est-ce que ragal gi ngeen djigné mom mo dal dab policier yi jamono ji wala force de défense et de sécurité ba tax sax buñu fat ab étudiant ci Saint-Louis est-ce que ragal bobé lañ néké won atou ci année 2000 biñu faté Balagay biñu fat Balagay ak biñu jamono joju Idriss ak nékkone ci nguur gi nékkone directeur de cabinet bu Ablaye Watt biñu fat Balagay biñu fat Bassirou Fay biñu fat Fallou Sène lol yeb ay bévu la ay erreur policière la comme biñi fat aussi Ablaye Timéra ay bévu la bévu nak day am li dénoncer moy ces assassinats sans assassin bu lu mel nonou amé war nañu mëna situer responsabilité c'est-à-dire président de la république nimi amé promptitude gaway ci bir kawam kep ku nga xamni sa wax wala sa jëf dafa wara neurmel wala mu oyefal wala mu wañi dayo nguram daf lay rekk sa ndig nim ko defé beurk dem ci Ablaye Ndir defon ko ci Ali Mohamed Camara ci législative yi def ko ci Abou Nguette defat ko ci Cissé Lo beurk dem def ko ci Aline Badr Cissé ku ne ñu wola delo la sa place nonu bu ko don def ak ñi xamni ñom ñoy def bévu yi mu am promptitude procureur mu am promptitude réaction de la prévôt defena bévu dina wañé ko parce que force de l'ordre et de sécurité ay nit yu joggé ci biir population bi joggé wuñu dans la lune wala joggé wuñu mars mais ay sénégalais lañ comme ñun ku ci jéxal sa durée légale da ngay nekkat civil delu ci population bi ñuy jamarlo ak seeni dom nak kenn joggé wul kërëm pour gañ wala nga daanel domu jambour wala nga fat bakanu domu jambour kenn demul université pour ñu fat sa bakan wala nga génné fi ak handicap mais bu accident yu mel nonu amé promptitude ba ñuy jëlé enquête bi ba situer responsabilité ka def lolou ñu isoler ko la loi wax ci mom ñu daan ko def nañ ni lol dootul am il faut que force de sécurité xamni bu ñu démé maintenir de l'ordre lañ fa wara jëlé du bakkan bu teud mais li ñu woné capitaine gendarmerie bi def patar barki dem exemple yu mel non lu ñu bëgg suñu police exemple yu mel non lañu bëgg ci gendarmerie li ñuy wax armée nation armée de développement lol lañuy xaar ci force de l'ordre et de sécurité waye nak dal tout mak politique ngeen bëgg la xass ci fi tarna lol ndax ba Idriss Seck waxé rek porte-parole gouvernement bi yëkëti kaddu demb ancien premier ministre ni mom Idriss Seck di Aminata Touré deng ko sax ci xabaal ci suba itam di tontu ne ko xamni mëss nga yegg ci yenn dayo kiliftef amna lo xamni waru la ci yëkëtim kaddu waye seen pexem politique dal yeen wa rew mi dañ ko sétlu ba ci sax réunion bi ngeen bëggon amal ci sali portugal ngén ni dañ nguur gi mo wax wa hôtel ba bu ñu leen ko fa def ak ñom sen est-ce que lola du wañi tout ci sen ko wéku dayo ge nga xamné waro ngén ko am ci réew mi budé yéne ngi sak ay pex rek di wax di lepp di ko tumal ñi ngén jamar lol di Macky Sall ak gayam waaw Babacar xam nga mimi suma mag la kuma respecté la ci fa comme femme leader mais dañuy wax mbay sa wéwu tank dañuy fateliko rek bi bakkanu Mamadou Diop daano fi place de l'obélisque Macky Sall di wour nguur gi wax jamu ca waxone dafa waxone on doit éclaircir ça la lumière doit être réelle dañu wara top li ba xam kan moko def donc lol moy waxu responsable moy waxu kilifa lu mel non la Idrissa wax aussi barki demb bakkan rotna étudiant yi amna lu len nakari njabot naturel Fallou Sène amna lu ko nakari bawol bawol Sénégal yeb amna lu len nakari fañu ko sul Touba ñu ngi ñaan yalla suuf sadd ci kawam ku ci ne am nga lu la nakari ci lolou yow amna noko exprimer man amna numako exprimer homme politique aussi daf koy guenné ken munu ko téré lol ci aduna donc li nga xamni Mimi Touré wax nako dañ koy deukel ci réaction politique rek sen répondeur automatique yi et lolou nak ñom defana wa APR fu mu tollu ni dañu top Idrissa tank par tank fu mu tek tankam ñu gis ko lu mu wax ñu def ci déclaration dañu yaakar ni sax ku ci deful déclaration dañ lay laaj dañ lay wopalé nga rendre compte lolou moy sen wax et barki demb rek gis nañ Pape Mayel Thiam
mu recadrer Seydou Gueye ci communiqué yu muy guenné secrétaire général gouvernement bu nga xamni communiqué bu mu guenné rek nit ñi faute de syntaxe ak faute d'orthographe et grammaire yu mu def mom lañuy topat koku doyna war communiqué am du lool lañ ci xaar mais est-ce qu'il y en itam vous ne faites pas dans la manipulation ndax li Babacar Diouf sank la xewon ci Sali Idrissa Seck Diog né nguur gi ñom def lepp pour ñu baña tenir seeni rencontre ba ci hôtel Palm Beach récemment ci ties mom néna mu ngi balu ak ñi nga xamantene ñoo di wa hôtel ba ndax liñ ko waxone du deug ci ki nga xamantene mo di njit est-ce que grandeur bobu war ko won jëmele ci ki nga xamantene mom la doon tumal di Mambay Niang xam nga balu ko mom itam Mambay Niang base politique am moy attaquer Idrissa Seck ken musul gis ben réunion politique bu Mambay Niang ex militant ou réwmi sur les faits ci la xewon sur les faits j'en arrive dama bëgg wax Mambay Niang base politique am moy attaquer Idrissa Seck ci terme yu gëna ñaawé yu gëna virulent alors que amna ay casserole yu mi traîné fenen mënon ñu ko wax dëkk ci lool lu mu gindi ñu dana ci ñew lool yexégul amna benen leader politique wala ben cadre de la société civile Bougane Gueye Dany amna bëreb yu bari yu mu dem bëgg woté ay réunion ñu téré koko fan yi muju muy tiaroy muy dagana muy dekk yu bari yu mu dem sax bëgg def événement politique ñu def ñun opposition buñu la joon grand théâtre kenn duñu ko jox laaj nañu ko fum neñu joxu ñu ko la am sali lu logique la ci Macky Sall droit yi nga xamni constitution daf ko may syndicalistes yi enseignants yi étudiants yi suñu koy exercer à la marche Macky Sall daf ñu koy téré mais bo leen fassiyene bëgg jot réwmi bëgg ko jaar na ci logique est-ce que lolu war na ci nga xamantene muy laaj ba réwmi déccé ñumte bu doon ci biir réwmi bu doon ci bop réwmi xeyna mën na indi jéya gis nga ñuy yene décision yi ñuy jité ay nit lañu mën nañu mal apprécier une situation boko défé grandeur bi boy nga reconnaître ko parce que information ba waron ñek ci yow amna ko tronqué grandeur bi nak moy nga continuer maintenir sénégalais dans le doute parce que tes propres intérêts lolou le président Macky Sall deuké Idrissa daf ko léral bi mbir bi amé ba mu amé taxaw ni ñi ñoma xañ li bi mi rendre compte du lol dafa amat sañ sañu tok bopam ci media yi wax ni li la yakaron lolou amul ma ngi djeglu lolou grandeur mais ci ki mu djeglu mom moy ñi nga xamantene ño di wa Palm Beach fofu la mbir mi amé est-ce que ki mu tuumal won nitam est-ce que war ko djeglu tay mais koku mu tuumal depuis ñenti at xawma jurom benni at waxu mbay Mambay Niang sur tous les plateaux il est même surinvité dans certains médias waxam yep moy attaquer Idrissa Seck diko tuumal ba yobbu chef de cabinet France sax pour mu wuti ay preuve contre Idrissa Seck koku boy def conférence de presse ci hôtel bu nga xamni ci ministère am la dépendre lu ne meun nako lu ne ñame nako rien que pour plaire à Macky Sall nañu fateliku rek ci biir partem ban attitude la fa taxaw taxaw na ci biir partem wax bonne Abdoulaye Dione yow do numéro 2 au parti bi mu nek premier ministre te kenn waxul ci mom dara mom moy ñëk attaquer Mimi Touré ce Mambay Niang koku su dëkke ci attaquer Idrissa Seck ñun duñu bet mais ay moromam danañ ko tontu fañ ko wara tontu te def nañu ko Idrissa du moromam tontu wama de tontu na la bu leer nañ grandeur bi tax mu balu fe xam nga nenañ mbam bu la waxe nga wax ko xam nga li ci la cey top xam nga ñun Mambay Niang du Idrissa du moromam du tontonté ak mom rendre na compte que ci Palm Beach amna ñu information ñu ko joxoon yu dul yoon famu ko wara waxe wawat na presse bi yakaron dul cette page elle est tournée continuer de bic Sénégal fu mu né ni nak grandeur bi moy président de la république ak gouvernement bi massaw étudiant yi fexé ba li am ci fall sen bañu yeen wa rew mi gënaaw da ngeen bëgg jot ci rew mi tam jafé jafé yi étudiant yi jankontel njang mu kawé mi du université yi lan mo ci sen plan ngir bu ngeen falu won mu baña am ay rek rek waaw xam nga fi Sénégal tollu njang mu kawé mi dañ ko wara topoto wet ko jox ko cërëm parce que ressources humaines mom moy développer Sénégal xeyna ren lañu commencé xalat pétrole ak gaz mais li défone réputation Sénégal moy ay doomu sénégalais yu am formation bu deuguer fo len def ñu liggéeyale liggéey bu mu ci ayib ba mëna développer sen dëkk parce que amna dëkk yu nga xamni ci sen ressources humaines rek lañu compter ci aduna bi té Sénégal ci ñoñ la bokkon université yi dañ leen wara gëna topato parce que li ñu dajalé 90,000 jeunes fi ci université de Dakar lu upp la université yi nek ci biir réew mi ku ci ne la ngay jankantol ci jafé jafé sur le plan social sur le plan du contenu de la formation sur le plan aussi am liguey bo paré sa formation lolou yépp ay jafé jafé la Idrissa waxna fanyé rek ci walu ñi jangali ci université yi ñu ngi magatte amaguñu ñu leen remplacer donc suñu programme
da fay am ñent axe dina nek ci continue formation yi nga xamni dafa wara adapter à nos réalités et à nos exigences de développement manam lañuy jangalé ci biir université bi ñu soppiko lañuy jangalé ci biir université bi dafa wara depo ak fiñu bëgg yobbu ci suñu réew ci fanwéru at wala juroom fukki at yi ñu jëm ña fay jang seen xel mu dal ci walu bourse ci walu condition d'étude fañuy jangé dafa wara jaar ci yoon lool bourse ku ci melni Malick Gakou néna mom bu fal won da koy yobbu fukki junni loolu mom yenuna manam ci seen gis gis wala loolu menace na nek étudiant yi fay ñu len mais Macky Sall mu ngi ci DER délégation à l'emploi rapide pour la formation et les jeunes mu ngi ci papes bobu nga xamni Mamay Niar def na fa ay toxidona ñu ngi ci ANPS yu nga xamni l'ancien ministre Benoît Samb tasna ay agence rien que pour combattre des jeunes ci biir APR lolu lañ fi wara jëlé mais li am solo ba dess moy étudiant yi la formation des ressources humaines dafa nek ci cœuru programme Idriss Seck lolu Malick Gakou mën na nek lolu mu wax mën na né té ñun aussi luñuy jëfé la parce que réew mu am pétrole ak gaz namu wara topoto ay étudiant dor nako mëna def bo fatali ko le Libye ba muy nek Libye njangma fajma ak social ba nit ñi ñoko auto ba ko don topato te warna mëna nek Sénégal bo nek chômeur sax am loy jot wéru jot lolu mo jaadu jeul jëf Mbacké Seck bu réew mi jeul jëf Ladji Georges Déchi Diop RFM matin ci kanam bop koñ. Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne.